su Karim xurum xaax bi nag. comme yaa ma ko tuddal. waaw. am naa ci njàngat. am nga ci njàngat. parce que damaa seetlu ne première fois ñu légaliser ab marche. ci nguuru Jomaay. nguuru Jomaay. marche bi Karim moo ko woote. Karim ñëw na ak ñam àndal. marche bi cause bi ñu doon def. il faut am ñoo xam ne duñ politique. mais cause bi la ñuy ñëwal. am na. waaw gis naa fay chroniqueur. waaw ñoom Abou Diallo ñëpp a ñëw. gis naa waa Kër Bougane. gis naa waa Kër Bart. gis naa waa APR. ñoom Abdou Mbow. gis naa waa Jamra. Matar Gueye. gis naa Matar Gueye. waaw maam Matar Gueye ñoom. léegi maanaam kuréelu opposant bépp ko yoon yaakaar naa kenn desut. ñëpp ñëwal nañ Karim. waaw pourtant 45 personnes a fa nekkoon. 45 personnes loolu moo lay wan doole ji opposition bi nekk fi mu ne nii. maanaam opposition bépp bu réunir. 45 personnes lañ. moo tax Karim xool mbooloo mi ba mu yàgg mu tëdd ci taatu oto bi ne day xaru. naa oto bi jaara sama kon journaliste yi ñëpp nit ñi. li ma la wax kay fulal image bi 45 personnes lañ te opposition bépp a dikk. activiste yëpp a dikk chroniqueur yëpp a dikk. parti yëpp a ko ñëwal. 45 personnes lañ. loolu rek la lay wan ne. moo tax Karim daa pare rek daan na léegi fii 6 mois laa koy woote waat mën na ko gaddi. bu doxoon. da ciy dëkk bu du pale. ba yow kuy wootal dara ma réussir nga naan 6 mois laa leen mayaat. day xoolaat ba xam 6 mois ba xam lu askan yi wax. incha allah kon baax na kon tey. kon léegi damay am na ñuy bind ci commentaire yi. am na ko soxna Mbaye Ndiaye mi ngi bind.